asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru mai ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la manees na cee wate wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ko ca daloo. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyi al asqaam. xaddiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba nay wax aw yiw wala mu noppi. man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. xaddis bi buxaari yi moo ko nettali ak muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak benn, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak benn, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fanweeri simili ak benn, gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili, di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.